sampal tombu net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. nu ànd ci seen jataayu Baataan ngir leeral waati wolof ak Saaliw Njaay. Sñ Saaliw Njaay lu wutale ndékki ndéego ak cuuyu. ndékki moom boo xëyoon naan kafe rek ndékki nga waaye suñ njëkkee ba pare nag ci la ñuy woowe nag ci la ñuy woote ndéego li nag kooku moom buñ daan waaj a dem booy waaj a dem tool ñaare di nga xam ne moom da ngay tool ba mu naam bala ñuy neeñ ba day naaj booba bu njëkk buñ njëkkee nii ba naan kafe ba pare ci la ñuy taaj ndéego li mën naa doon ci rajo ñu réere woon biig nañu defaat ca ñeex mu tàng ma daal di ndéego nag ndéego lu dëgër doo xam ne moom doo yàkkamti añ boobaa moom ndéego ko moom ndékki nag moom loo xëy naan ci lu tàng rek ndékki nga waaye ndéego moom lu dëgër lay doon moom jàmbaar daal day ndéego bala moo xëy moom. cuuyu mii nag ci cuuy la bàyyi. cuuy mooy suba cuuy nag dañ la koy def waaye doonut lu ñuy def maanaam ci suba cuuy la ma cuuyu maanaam bu fa nit ñëwoon suba teel da nga naan ci suba teel maanaam ci suba cuuy ca la ma Aliou Diop cuuyu kon cuuy mooy ku la ñëwal ci suba teel loolu mooy cuuyu suba gëm la ñëwal nag teelaay ga moo tudd cuuy kon boog ci cuuy lañ lay cuuyu